asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan seen chaîne bi di Tharma Officiel mardi nag si la ñu voté bi le budget bu ñeel atum 2025 waaye nag suivre nañ débat yu baax foofu la ca hémicycle bu assemblée nationale waaye nag mën nañoo wax que ni nag gis nañ nag ay débat yoo xamante bi yu am solo la ay débat yu am qualité pour yenn intervention yi nga xam député yi def nañ ko foofu la ca assemblée nationale waaye nag mën nañu wax que ni daanaka du lépp parfait am na ñoo xamante bi nag daanaka ñoom fu ñu toll ñu ngi opposé wu nag te loolu sax moom mooy démocratie waaye nag am na ñoo xam ñu ngi ci opposition bi nag nekkul ni dañuy wax rek pour opposer waaye nag dañuy wax daal di argumenter seen ay wax teg ko ci xam-xam waaye nag am na ñoo xamante ne bii nag ñoom dañ fa nekkee di daanaka sax def ay discours mën nañ ko tuddee ay discours flatteur maanaam di fa neexalaate ak taggaate daanaka sax mën nañ wax que du loolu la gouvernement bi di xaar ci yenn député yi parce que nag bile gouvernement nag dafa bëgg daanaka ay échange yoo xamante bi moo koy permettre ñu mën a jël ay décision loolu nag daanaka sax mën nañ ko tuddee ay discussion yoo xam wala sax ay débat yoo xam daanaka tax mën nañu wax day dégoûter yii les membres du gouvernement pourtant nag bii de rôle député nag nekk na lu am solo lu leer nañ parce que député nag rôle am bokk na ci di représenter peuple bi nag waaye nag peuple boo koy représenter da ciy baax nga dem nag ba si moom mooy askan bi di waxtaan ak ñoom di déglu seen ay xalaat di xool seen i jafe-jafe pour nga mën ko defle foofu la ca assemblée nationale waaye nag député nekk rôle am dem di voter ay loi rek wala nga toog ñu lay fay daanaka sax doo jege bile askan kenn ku ne nag boo nekkee foofu la ca assemblée dañ la faa teg pour nga mën a représenter bile peuple nag waaye nag bokk na ci rôle député di poser ay questions yu am solo surtout nag di challenger bii les gouvernement waaye nag gouvernement bi nag buñ seetloo moom nag dafa bëgg ay débat yoo xam ne ay débat de fond la yoo xam dafa riche waaye nag moom tamit ubbi na ay buntam pour que nag ñu mën a am ay débat enrichissant des décisions prises au nom des citoyens ñu remarqué nag benn phénomène boo xam tàmbali nañ koo gis ci député yi mu nekk lu am solo am na ñoo xam ne si daanaka sax buñ jógee foofu la ci ensemble ñu continuer di waxtaan ak nit ñi ci yile ay plateforme lu ci mel ni Facebook wala sax ay Twitter ku ci mel ni sax kii di Amadou Ba honorable député Amadou Ba bu Pastef moom nag dañ koy nemmeeku muy prolonger ay discussions sur les réseaux sociaux à savoir Facebook wala sax si yeneen ay plateforme loolu nag nekk lu am solo parce que nag daanaka mënoon yem rek ci boobule assemblée nationale pour di jàllale sa xalaat waaye nag mën nga ko gën a yaatal ku ci mel ni Guy Marius Sagna sax des fois ñu nemmeeku gis ko muy joxe ay numéro ci Facebook bi pour ku ko mën a dajeek moom wax li nga xam moom mooy say xalaat ba tax na loolu nag la ñuy xaar ci yile député mu nekk lu am solo daanaka sax bii la assemblée nationale nekk na assemblée boo xamante bi ñu bëri am nañ njort que ni daanaka dina teewal bu baax a baax jafe-jafe askan yi foofu la ca fu ñuy voté loi yi ñu nemmeeku nag benn rigueur des débats parlementaires ak li nga xam ni moom mooy nag ay discussion yu am solo foofu la ca assemblée ñu gis nag taxawaayu kii di président assemblée nationale di El Malick Ndiaye nag moom nag mu ngi taxaw tem pour respecter li nga xam moom mooy yoon ak sart yi daanaka sax bëggatuñ benn yoon di jalgati li nga xam moom mooy yoon wala sax ñuy def loo xam nag su noonu la wala ñuy utiliser seen majorité pour def li nga xam des bi daanaka kenn du ko rafetlu li nag nekk lu am solo di ñaan yàlla suñu borom yàlla na leen yàlla suturaal jàpp leen baax a baax ba ñu ànd ak maturité xam bu baax a baax leen fa yóbbu te nag maa ngi leen di wax di leen gën a jege askan wi bu ko defee nag ngeen di mën saafoonteeg ñoom di nemmeeku askan bi nga xam ñoo la fa teg parce que nag salaire bu la fay daanaka war nga koo mérito waaye waratoo rek nekk benn majorité mécanique daanaka lu ñu wax rek nga ni waaw wala te doo dem loolu nag du président Bassirou Diomaye Faye loolu la bëgg wala kii di Ousmane Sonko loolu la bëgg ñu leen di jaajëf bu baax a baax si da ngeen ñi toppee di leen sant bu baax a baax si seen abonné yi macha allah di leen wax ngeen wéy di abonné suñu seen bii nag tey dañu fay dikkoom defal leen benn chronique bu ndaw si li ñu nemmeeku ca boobule hémicycle bu assemblée nationale jërë ngeen jëf